assalamu alaykum mbokk yi andal chaîne youtube daari alquran yi len nuyu di len ziar di len wax dal len ak jam chaîne youtube daari alquran di la demandé budé abonné go té nga jot ci vidéo bu ñëkk bi da ngay daw youtube nga bindé daari alquran bu ko défé chaîne da génn affiché ci kaw bu ko défé nga bëss bouton s'abonner bi tek ci bouton j'aime bi tek ci bouton notification bi moy tax bép vidéo bo xamanteni duggal nañ ko nga mën ci jot bu ko défé tay ñu ñëw ci leçon yi comme niñ ko baaxo défé xam ngeen ni ñi ngi nekkoon ci masque boo xamante ni masque nég la bu àndee ak masque yett wala masque lunk wala masque boo xam suuf la nekk naka lañ koy boolee ba tey ñu ñëwaat ci leçon yi xam ngeen ni diggante masque nég moom dafa jafe pour ñu comprendre ni ñu koy boolee moo tax dañ siy ñëw di si ñëwaat pour mu gën a leer ci bopp ñi nga xamante ni ñoo ñuy déglu ma lay wax fekkee ni ci vidéo bi yaa ngi ñuy seetaan concentré wuñ nga déglu ni ñu koy waxee ak ni ñu koy expliquer bu ko defee da nga comprendre lu bare bari bari bu ko defee ñëw ci leçon bi comme nañu ko gisee si tableau bi boobu ñu gis moom mooy xo xam ngeen jàngoon nañu xo ak xa ñu xàmmee ko baax diggante xo ak xa bii ñu gis mooy xo mu ànd ak add add moom add ñu bàyyi ko xel baax add dafa ànd masque nég la moo tax ñu def ko add fekkoon masque yat la lu muy nekk da mais bii add la add ñu bàyyi ko xel bu baax léegi xo ak add boo ko boolee mu nekk lan xod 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 wala nga ni xod xo add xod beneen bi ñu gis mu topp si muy hë ñu bàyyi si xel boo koy tudd dafa war a jugee sa biir dënd bi hë àll nga boole ko mu jox la hël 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 beneen bi ñu gis mu topp si mu nekk ma ma ann ma ann boo ko boolee mu jox la man man gis nga ma ann man ci kaw leen kamaas beneen bi si topp di da da a gis nga a dañ koy tudd mu leer kenn du wax ay dañ koy tudd mu leer si gàttal kenn du wax leneen lu bokk tag a da naan da a nga boole ko mu jox la da kenn du wax ah laa bëggoon wax mais maanaam ah ak a dañuy am différence bu dee a gis nga noonu ñu ko bindee noonu la mel mais bu dee ah moom dañu xaw niroo ni leen di bindee mais bokkuñ boo ko seetantalee da nga gis jàngoon nañ ah si ginnaaw comme mu nekk da a nga boole ko mu jox la da da beneen bi di han han gis nga ah gi boo xoolee fii masque bi dafa ñëw nekk masque nég mais bis topp mu nekk han ba tey han ñoo bokk ñoom ñaar même xaraf bi la mais masque bi mooy différence bi bii han la bii nekk ah kon lañ bàyyi xel han ann han han ann han beneen bis topp bin bis digg bi ñu gis fa am fa la la aw bokk boole mu jox la law law ba tey bis topp di sa ñu bàyyi xel sa ak sha ak so yooyu yëpp ñu bàyyi xel bi nga xam ne nga gis amul dara si kaw mooy sa dañ koy tudd mu leer sa àll boo ko boolee mu jox la sal sal beneen bi ñu gis muy ka ka ay nga boolee ko mu jox la kay kay gis nga ay googu maanaam dañ ko bind ñaari façon danañ ko bind mu bañ am tomb suuf danañ ko bind mu am tomb suuf mais boo si gisee nga xam ne ay la bu nga mention masque yett mu nekk ya bu nga mention suuf mu nekk yi bu nga mention lunk mu nekk yu kon ñu xàmmee ko ay ka ay boo ko boolee mu jox la kay beneen bi si topp di la la bokk tag ah boobu la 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 am nga boole ko jox la lam lam beneen bi si topp di ba ba àll ba àll
bok bol lim lay jox bal bal kon ba al bal benen bi stop di la la an nga bolé ko mu jox la la an lan lan la an lan ñu ci benen bi souf bo mi gis moy do ni bay ci xal digënté do ak da do moy am tombe bi ci kaw budé da mom do am dara ci kaw té bindu sax du bok ñu ngi bindé duñ bok bo mi gis moy do a nga bolé ko mu jox la do do même stop di sa ah gis nga ah ñun ah sa ah bok bolé mu jox la sah sah dañ koy tuddu mu leer ñaari xaraf yépp dafa nek xaraf yo xamanteni kenn war ko tuddu muy lendeum dafa wara genn leer nañ sah sah moy tax bo doon tari alcorane tay wala ngay jang alcorane ku deg sa alcorane nga rafetlu ko parce que bi ngay tuddé xaraf yi da fay leer motax bi stop di sha gis nga sha sha gis nga bo xolé bu ndik bi mi nek sa amu dara ci kaw bi stop di sha sha ah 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 gis nga ah ak ah bokul bo gisé ah amu dara ci kaw bo gisé ah day am dara ci kaw man day am tombe ci kaw mu nek sha ah sha ah nga bolé ko mu jox la shakh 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 benim stop di fa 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 gis nga bo gisé bu ñëkk bi sa bi stop sha bi stopat fa gis nga mom bokké wax da na moy gënu oyf ñum ñëpp waye da fay jafé nak pour nga wax lu dul da nga concentré wu ba paré da ngay nango ti djé gëmin bay éd mu gën fa aj fa aj faj faj benen bi stop di so gis nga so kon ñett façon sa yu ñu am ñett façon yu ñu am sa ak sha ak fa ak so ñi bayyi xel bu baaxa baax so a boko bolé mu jox la so so kon ñu fi jot expliquer dañ koy bayyi xel bu baax baax motax da nga mëna comprendre ci lu yomb té bo xamé baaji xamé maskay rek lu yomb la nga fa idj kon nak loolu ñu leen koy conseil baax ngeen bay ci xel ki nga xamni jang mom da ngay nango bay dara def dara moy tax leçon yi nga mën ko mokal te bokk xasse ba mokal rek jeex na da ngay wess loolu demat ci benen étape kok tamit mu nek lo xamanteni ñu wara bay xel la te nango sacrifier ben temps bi si yenn ñak soleil te nango concentré aussi jang mi def na ni ku bëgg jang mën nga fi jang waye tamit kep ko xamanteni bëggo kenn mën ci dara kon da lol ma kay conseil ñi nga xamanteni ñoom ñoy jang mais manam nañ gëna am pour le gëna concentré wu dafa nek lo xamanteni nak mën nga tambal ni am force mais bo démé bëss biir da ngay xawa tambalé di tayal sétané di la jey pour ngay décourager yu démé ko non rawati na nak ramadan bi nga xamanteni mi ngi bëgg ñew mais ni conseil ngeen gëna yok seen djégo di gëna bayyi xel vidéo yi di gëna taxel di gëna téwlu vidéo yi du ñak ni dañ ci indi ben vidéo bo xamanteni pour conseil ñi nga xamanteni ñoy jang waye conseil suñu bop conseil képp ko xamanteni yaangi dégg suñu cadeau ni su djup ñu xamni yalla la lu su dëng tamit ñu xamni matatik doom adamal bu ko défé ñi bayyi écran bi non touti muy daw ngeen waxal ko seen bop boko waxé féké nek na non buñ ci jaaraté da nga xam boko waxé bu féké tamit nekku non buñ ci jaaraté da nga xam kon ñi bayyi touti écran bi daw
waaw bu ko defee mbokk yi comme noonu ñu ko gisee léegi yow mi nga xamante ni yaa ngi doon suivre vidéo bi di suivre cours bi léegi wax nga ko sa xel wax nga ko sa bopp ba pare yow léegi ñun dañuy ñëw jaaraat léegi bu ñu si jaaraatee bu ko defee da nga xam baat yi nga xamante ni wax nga ko mu nekk noonu ak baat yi nga xamante ni wax nga ko nekkul noonu bu ko defee ñu jéem si jaaraat benn yoon incha allahu rabbi xoo abd xoo abd nga boole ko mu jox la xod xod hë àll nga boole ko mu jox la hël hël na am nga boole ko mu jox la nam nam ma ann nga boole ko mu jox la man man da an nga boole ko mu jox la dan dan han ann nga boole ko mu jox la han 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 la aw law law sa àll nga boole ko mu jox la sal sal ka ay nga boole ko mu jox la kay kay la am nga boole ko mu jox la lam lam ba àll nga boole ko mu jox la bal bal la an nga boole ko mu jox la lan do a nga boole ko mu jox la do sa ah nga boole ko mu jox la sax sha ah nga boole ko mu jox la shax fa aj nga boole ko mu jox la faj so a nga boole ko mu jox la son kon defe naa ni ni ñu ko tuddee leer na bu ko defee ni baat boo xamante ni tamit dégg ngeen ko mu xaw a lëndëm ngeen xam ni ci matatu doomu aadama la waaye bu doon suñu sago kenn du si yàq xaraf bu ko defee ñi lay demande bu dee abonné goo nga abonné chaîne YouTube bi di Daare Alquran bu dee ni gis nga vidéo bi am na njariñ am na solo te gis nga ñoo ko yéene partagé leen ko ñu ngi la koy dagaan di la ko wayaan bu ko defee di leen wax di leen dig daje ba beneen vidéo incha allahu rabbi di leen jaajëfal baax a baax ci bàyyi xel ngeen ñi bàyyi xel ndax képp kuy wax ku la déglu nga bëgg te gis nañu yéen a ngi déglu yéen a ngi commenté yéen a ngi aimé yéen a ngi partagé jaajëfal leen bu baax a baax a baax rawatina ñi nga xamante ni ñoo nekk si groupe WhatsApp bi.